ay biñ koy tambalé lu jafé won la bo xamné ndax wax nako légui biñuy def lancement bi ci 2010 nga xamné lu doon fu ne nit jogé na fi ci aduna bi ci ay professeur ak borom xam xam amna borom xam xam bo xamné néna won li mënul am parce que mënuñu ko def té bobu ak légui mënul sax 10 ans mais fi mu tollu amna université yu am ay ñat vingtaine d'années sax té mënuñu ko ag kon mbirum yalla kenn do wax ni lu am té ñi ci nekk duñu ay taxawalu kat duñu ay jaayir aussi amna lo xamné kenn mënu ko lu jëf xam xam du luñuy tricher kenn mënul fexé ba xam té lu jangulo kon nak li ñu xamné sens bi ñu am nga xamné ñi ci nekk encadrement yi muy assemblée générale ñepp ño xamné ño sekk liggéey bi do ci gis mukk kenn ba japp ne ki sax ferré ji té fekk ma nga ay diplôme yu kawé wante lolu du nit ki li nek ci biram moy nitam moy nitem kon lolu tamit ñi ngi leen ci ndokkel bu baax di ci sante ñep organisation bi ñi ngi di sante bu baaxa baaxa baax ndax lepp rafet na te sonu ñi ci di gërem kilifa yi ñek yep moy police ak gendarmerie niñ ko waxe won ñom tam ñi ngi leen di ñaanal surtout di leen ñaanal ndax sécurité fi ñu tollu jafé na lool ndax nit ki nga xamne dafa jël bakanam atan ko jaay ngir jammi nit mais ko kenn amul payam yalla rek am payam kon yeen tam yalla leen yalla sam nun nak wax ngeen sank ne ci inspecteur Moustapha Diop ci décembre bi le 26 décembre rapport biñu indi ci Al Azhar nga xamne daño wax ne bi fi Seigne Mourtoula joge 47000 la won legui ñu wax ne mat na 90952 100000 yu manki 40 quelque lolu ñoy ñëpp li ci gëna am solo du limbi mais li ci gëna am solo ak kum fu ma di doon japp nañ ne ba ak li tuk ñoon ku ci am place do sacc caisse kenn du ci sacc kenn du ci tok jëf jamm kenn du ci dem ci lejeul même li nga xamne mo jëm ci communication ma ngi leen ci deug deswat ak yeen di leen sante bu baax ci communication ñun am nañu faculté communication ñu ko wara def tuwa dañ ko def dañ ko fi ndax communication dafa nek lo xamne dafa am solo ci aduna dama daan wax ne journaliste moy intellectuel bi nga xamne mo gëna walaabal mo gëna wara walaabal ci aduna bu len nangu kenn yakal len ko parce que dafa am solo yontu yalla Moussa bi mu ñëwé te yalla def lamiñam tak dafa wax yalla ne ko dimbalé ba dafa wax yalla ne ko defal aruna sama rak pour mu man ma jotali parce que man mënuma wax kon carrière ab yont sax carrière lu ab yont sax pour ko def communiquer kon communication dafa am solo motax nitu diiné tamit communication daf ci war parce que wax na ni du pouvoir mais responsabilité la kon yeen tam ñi ngi leen ci sante bu baax di leen ñaanal yalla ngeen am ñun amnañu groupe communication parce que ci lepp ci écart la bok amnañu communication radio télévision yoyu amnañ ko lool kon tamit ñi ngi xol naka lañu mëna gis nañ ci DCC bi gis nañ fepp fuñ wax ngeen ñi ngi leen di fexé ba dañu xol naka lañ di inviter bassu bo xamne seen kilifa yi dañ ñu tok xol naka lañu jappé parce que tourisme bi ak yu ci mën ak communication biñu am ñun ak niñ ko programme yi ci am lo am solo la ci journaliste même ñi nga xamné ay journaliste professionnel sax man ni leen defal ay cours yo xamné dañ ci am lu mu leen dolli ci seen walu diiné mais dañ leen am walu ci seen comportement dañ leen am lu mu leen dolli ci seen walu dox yi lolu aussi dafa bax lolu ci jamono bi ndax légui sax ko xamné sax mo mësu xam ku mëna wax rek defé nga né légui journaliste.